ñuy amal ci feebar bii di cancer kuréel gi ëmb taximaan yi ñu koy woowee taxi top mi ngi jàppale Liska ci anam bu gën a yaatu ci noonu ñoo ngi amal ay affiches comme ni ñu koy gisee ci nataal bi. day dimbali réew mi dimbali askan wi ñun ñu dugal ci seen loxo pour jàpp ci looloo tax tey waa Liska tey ñu ñëw ak taxi top pour jàppale li nga xamante ne bi muy Et aujourd'hui, je ne voulais pas faire pareil, je voulais m'engager carrément, faire des actions. C'est pour ça que j'ai demandé au groupement des taxis avec qui je travaille, Trafic, de m'accompagner dans ce projet afin d'accompagner la Liska dans tout ce qui est communication autour de Octobre Rose. Donc je vous remercie et puis je vais laisser la parole à Madame. maa ngi remercier Taxi Top di remercier association bi des trafic taxi di remercier LITAM bi nga xam ne xam nañu ne cancer gu ween mooy cancer bi njëkk ci Sénégal te mooy cancer bi nga xam ne moo ëpp lu muy lor jigéen te jigéen mooy yaay mooy soxna mooy mag mooy tante donc yéen déjà xam ngeen seen warugal ci askanu Sénégal pour sensibiliser leen donc maa ngi rafetlu ànd bi te di yaakaar ne ànd bi dina wéy donc du nekk àndu ren rek que at bu nekk dina ñu ñëw accompagner ñu ci sensibilisation bi maa ngi koy rafetlu naa ko bu baax parce que nit yi dinañ su nit duggee ci taxi bi dinañ leen laaj lu tax ngeen def lii yéen daa leen mën a nekk suñu porte-voix di expliquer la tax ngeen di sensibiliser. Je vous remercie. Donc salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp man maay docteur Sokhna Ndiaye maa yore lépp luy fundraising maanaam wutal Liska xaalis ak moyen ñuy sant yàlla nag ci initiative citoyenne bi vraiment taxi top ak trafic ab pour accompagner lii moom day tax suñu xel gën a dal parce que bu ñu demee ba yéen ngeen am initiative ñëw seet si ñu pour gën ñu dooleel suñu communication loolu am solo la léegi nag damay lancer appel rek parce que ñun lépp lu ñu woote ci ku ñu jàppale du doy di wax ni Octobre Rose ren bi dafa am ci contexte particulier maanaam ak Covid bi li Liska daan jot pour mën a subventionner mammographie yi jotagu ko dafa wàññeeku bu baax te suñu sañoon lu ñu bon ñu joxe ñaari junni bon de mammographie jëm ñetti junni te bon bu nekk Liska dina ci teg 15000 wala 20000 même bu dee femme bi joxe na ci dara bu ngeen xoolee li ma lim léegi rek ay millions yu bare ñu rax ci dolli Liska ku mu seet te xalaat ni doomu feebar bi mi ngi ci yow day fay mammographie bi gratuitement doog laa jël en charge gratuitement may rappeler rek ni entre daaw ak ren daaw jéeg ak ren Liska téléthon yi fi def permettre na ko mu jël en charge lu ëpp junni femmes yoo xam ni seen traitement total da koo jël xam ngeen ni traitement totalu cancer lu mu day dem 1 million 1,5 million am na ñu dem ba 2 millions et quelques Liska jël na ci entièrement ay traitement kon yaakaar naa ni bu weesoo Octobre Rose ak bon mammographie jàppale Liska lu am solo moo tax président su ma sañoon ñoom collaboration bi du yem ci Octobre Rose rek. Bien sûr. saa yu ñu ko mënee rek ndax Octobre Rose bu jeexee tey jii am na femmes yu ñëw yoo xam ni pour jël si xaalis la pour ñu defal leen seen biopsie pour xool ndegam feebar bi confirmé na suñu paree IRM ñëpp xam nañ ñaata lay jar suñu paree chimiothérapie même bu dee état bi def na gratuité ci yenn médicaments yi am na ay accompagnant loo xam ne lu bari dañ koy jënd donc loolu day continuer tant que Liska ngi am tuuti xaalis di jot xaalis prise en charge boobu day continuer bis bu nekk kon xaalis bi du doy yemul ci octobre collaboration bi warul yem mën nañu réfléchir boo xool yan axe la ñu mën ba nga xam ni wax dëgg yàlla société yi ñi ngi leen di xaar bu baax mais ñi ngi xaar particulier ñi ngi xaar chauffeur de taxi xam nga bu leen fàtte ni Orange Money boo fa yónnee sa 1000 francs ñaata chauffeur de taxi lañ est-ce que xam ngeen ñaata chauffeur de taxi am Sénégal 2000 chauffeurs fois 1000 francs ça fait combien ça fait 2 millions waaw loolu jar na prise en charge entièrement benn femme mu faju ba wér
kon bu kenn xeeb dara 1000 francs 500 donc loolu ngeen di relayer Orange Money bi léegi wax dëgg yàlla kuy bëgg participer mën nga participer et yaakaar nañu mobiliser d'abord taximan yi ak seen famille su ngeen dee 2000 taximan ak famille multiplié par mën na 20 000 bu ko nekk joxee 100 ñii 500 ñii 1000 ragal naa seen contribution ci LISCA day nekk lu am doole kon ñu ngi leen di sant bu baax vraiment ñu ngi leen di remercier